jëlee nañ ci buuru jullit ñi baayu Xafs Omar ibn al-Khattab yal na ko yàlla gërëm mu ni dégg naa yonentab yàlla bi sallallahu alayhi wa sallama muy wax ni na ngeen xam ni jëf yépp mi ngi aju ci yéene te kenn ku ci nekk li nga yéene dongu ngay am képp kuy gàddaay di wuti yàlla ak yonentam sa gàddaay googee da nga ca am yàlla ak yonentam waaye képp kuy gàddaay di wuti àdduna mbaa alali àdduna mbaa jigéen joo xam ni danga koo bëgg a takk sa gàddaay googee loolee rekk nga cay am ndax loolu nga ca jublu xadis bi Buxaari yu ak Muslim ñoo ko soloo jëlee nañ ci abi abdurahman abdullah ibnu umar ibnu alxataab yàlla na leen yàlla gërëm nee na dégg naa yonentab yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ni lislaam ñi ngi ko tabax ci juróomi ponk ba ca njëkk mooy seede ni amut benn yàlla bu ñu war a jaamu dëgg ku dul allah yonent bi ndawam la te dib jaamam ñaareel ba mooy di taxawal julli ca nam waree ñetteel ba mooy joxe azaka ñeenteel ba mooy aji màkka juróomeel ba mooy woor weeru koor xadis bi Buxaari yu ak Muslim ñoo ko soloo